na bu mu jëlee titre roi des arènes ba léegi 4 ans ngi nii wàccul tooyal xaftaanam wàccul ngemb te nit ñi bëgg na ba tax ñu ngi naan ko Ibadou Laat waaye laaj naa ko ci émission bu amoon RTS ma ne ko fils dégg naa ñu ne Ibadou nga dootoo bëree mu ne ma père la mooy Ibadou yiw sol sama jàllaabe yor sama kaamil di jàng alxuraan mais loolu yiw la buñ la gisoon ci boîte de nuit yi wala nga ànd ak jigéen yi di wër nekk ci concert yi kenn dox bàyyi kon daal mbër warul yiw ma xam ne nag loolu jar na mbër rek a war a yiw nag ndax dinaa ma yow da ngaa war di noppalu di lekk ba suur bàyyi doxaan ak bàyyi yooyu mbër a war a yiw loolu mooy hygiène de vie waaw loolu kon moo lay wane ku jar a bàyyi xel la te moo ma ko tontu boobu dégguma ko micro may waxtaan ak moom nii mu toog comme nii ma toogee yow ma ne ko gars yi nañ da ngaa bàyyi bëri Ibadou nga mu ne mbër warul yiw boo yiwee rek ñu ne bàyyi na bëre mën naa jël avance di bàyyi non loolu bu ko xalaat sax léegi Boy Niang daan na Balla Gaye léegi day dugg ci table VIP yi fu VIP yi toog di lekk dafay lekk léegi yan mooy potentielu adversaire u Boy Niang waaye yegg si na ci kaw gaay rek liñ naan sarax leen ndonga njaay baama tiba dooleem fëgg na bunt bi ñu baare ko ñu fëggaat ko mu baare ba ca des fëggul daa daaji bunt bi dugg kon yegg si na ci seen kaw problème bi nag mooy la daguerre daanoon na ko war na mën a am revanche ci moom Tapha Tine daanoon na ko war na mën a am revanche ci ñoom war na mën a bëreeg Gris Bordeaux war na bëreeg Modou Lo maanaam même moom Bombardier li ma bëgg a wax rek mooy yegg si na ci seen kaw combat bi nit ñi gën a coow nag donte Modou Lo su contrat la ne mais dañ ne Modou Lo ak Boy Niang ba su ma jumul makat mbeng nee na bëgg na waaye leen rek moo ma ci jaaxal ma jox la information tey Willy doomu Luc Nicolaï bi nga xam ne moo jëndoon licence renouvelé na licence am pour saison bii te Modou Lo suba ci alxames ji dina dugal guérison loolu nag après gal information la boo xamante ne bii day dugal guérison dina guérison pour wane ne pare na pour bëre ak Ama kon boo doon Ama Baldé bu gaa yëpp doon xaar waaw kon loolu kay moom kay yaa ci jiitu ñëpp Luc jënd na licence am Willy doomu Luc Nicolaï renouvelé na licence am Modou Lo dina dugal guérison loolu exclusivité la waaw loolu moom maa la ko wax man Pere Max làmb nag li ma ci xam daa xaw a bëri loolu moom kenn mais Père xam naa émission bi moom tire sa fin mais dañoo ñëw ñu am loo xamante ne war nañ ci def taxaw seetlu mooy keroog néew bi nga xamante ni xeetu néew bu ñu indi woon si stade bi ànd boole ko ay cangaayu néew est-ce que loolu du yàq image u làmb soxlawu ko wax naa ko yow keroog léegi bi may ñëw fii ci kër gi yàlla barke alxuraan laa la waxtaan mécanicien yi ma romb ñu ngi ñaawlu image boobu nee naa la Sidi Diakhaté tëgg na làmb ca Thiès am benn mbër boo xam ne andiwul nit de objet rek la defar laxas ko muy niroog néew mu tëral ko ñëpp a ko ñaawlu mais rawatina bi ñu indi nit mel ni ñu takk tànk yi jël malikaan laxas ko loolu waruñ ci ànd mbër muñ ko def loo bañal na nga xam ne mbëri nañ nite tuuti ki ngay ñaanloo li nga koy ñaanloo moomu ko yàlla moo yore ndam te du jël congé wax mu yegg sax suñ boroom a ko moom kon yin lay gëmloo amul mën nga def lu ne ban lay bam mooy ay tëral ci ay néew ak wax mu yegg sax suñ borom la soob kon bu sa doole jeexee nga yokk say sëriñ mais ku sa doole jeex nga bàyyi bëre boo seetoo ku sa doole jeex rek nga bàyyi Abdourahmane Ndiaye Falang mais joxe na ci leçon bu leer li ma ci gën a métti ndax bi muy bàyyi dañ ko def Falang da ngaa teel a bàyyi mu ne sëriñ sama doon ñaana na ngi tund jandeer xarak ba yëma daan lekk ngi nii mais doole jama yoroon yoratuma ko kon ku sa doole jeex nga bàyyi bëre mais yi ñu la ñu gëmloo boo ko tëgg ay ñaan waaw loolu du ñaan dañ leen di nax rek te Père xam nga lu ma ci gën a métti mooy CNG dalul si mbër mu def loolu noonu dagg na ko 85 000 mais feu mooy taal bi mu taal foofu moo tax ñu dagg ko mais ba léegi néew bi dagguñu ko non bi dafa bokk ci plan mystique retard bi lañ leen dañoo tar dañu dagg leen mais xëy na CNG mën na jógali ñu jël ci ay matukaay parce que boo seetloo am na benn sëriñ benn féticheur bu daan jóge Thiès su ma jumul daan ànd ak Modou Anta ak yeneen mbëri dañ daan indi ay mala di leen rey
di leen ren di jàpp ay ginaar di leen kutt kenn ki ginaar la jàpp di koy matt ci bopp bi bif CNG tere yooyu ci la ñu tere jaan ci lañ tere nga indi mala rey ko foofu dañ ko tere te xam naa ne lii CNG dina ci jël ay matukaay ginnaaw ba c'est une première lu bees la luy doog a am CNG dana ci jël ay matukaay ndax image la boo xam ne ñëpp ko ñaawlu mais niñ teree foofu ngay rey mën nga indi bëy mën nga indi lépp mais na nga koy bàyyi muy dund soo ko tegee léeg-léeg am ñu fa ne jël ko mu mel ni sarax ñi nga ñi ngi indi ay njombar ñi ngi indi ay ginaar mais doo ko rey te da nga daan indi di rey dañ daan indi di rey di sànni dere ji CNG tere loolu Ama Baldé daan indi jaan ñu tere ko kon xam naa ne lii ginnaaw ba c'est une première mais CNG bi fi jógee dana ci jël ay matukaay li may wax rek mbëri boo toppee gàllaaj yi benn place nga sottee ko téeméeri biteel boo paree da ngay ñàkk da ngay ñàkk sa xol bi sax day liw doo tala def échauffement variation de température ngay am voilà te loolu baaxul te it sëriñ bi ñaanal ma yàlla nga koy wax li nga koy ñaanloo moomu ko yàlla mooy maye nañ jóg rek jëlaat seeni matukaay xam ne loolu bokkul ci làmb bokkul ci làmb boo jëloon kaas vert def ci ndox waaw nga kii def ci ndox mu tàng da nga gis mu toj noonu lay mel loolu nag da nga gis mbër mu koy def ba day lox di liw te biteel yi saafara yi day yàgg ci biteel yi da ngay liw loolu bokkut ak làmb te xoola yow da ngay bëri bay bëgg a dee ñu daan la suñ demee naan la tey daa erreur rek wala naan la indi woon nga ndam mais daa walbatiku ban walbatiku yàlla dana dogal kenn di ko dindi waaw ñu naan ndam li dañ ko walbati ak leen rek laa bëggoon nga jox ci sa interprétation père moom la ñuy tegee sax lan si mooy làmb ji nga xam ni dafa guddee dem na ba 22 heures ku ne xam ne arène nationale fi mu nekkee ak manque de sécurité bi fa nekk waa xam nga loolu CNG dañ jël ay matukaay su ma juumul d'après ni Bira Sène waxee tënk nañu ne xam nga 10 minutes nga am rek de préparation 5 biteel nga am war a am dugal mais léegi dañ ne bu dépassé te 30 minutes non seulement da nga am sanction financière mais mën nañ la sanctionner 6 mois ba 3 ans loolu CNG tënk nañ ko ci seen réunion bi lundi xam naa ne ay suba ñun bu ñu demee CNG danañu ko jox ñun acteurs yi ne ci làmb dañ ko appliqué danañ ko appliqué te nag toll na foofu bul bàyyi ay nit rek waa léegi Balla Gaye mi daanu ñu toog di ko sotti téye koy 1 heure de temps ba pare ñu dagg ko ay millions ñooñu tooñuñu ko la ñu indiloon est-ce que tax na mu daan nañ bàyyi yooyu bu doon Balla booy ñaa daanu it dagg nañ ko ay 2 millions 400 et quelques mille te bu daanu woon tey boo demee lu ñu lay wax yow sotti biteel téye ko yow mbër mi sëriñ bi nga fay ko mu téye la nga am retard ñu dagg la ay millions ba pare nga daanu sëriñ boobu xanaa tooñ na la waaye nañ bàyyi caaxaan baaxul waaw ñaan lu mënta ñàkk waaye biteel yu bëri yi du ñaan xërëm yi ndee laari dañ leen di nax rek dañ leen di nax sëriñ bu daan ñaan day tiit da nga naan maa ngi lay ñaanal waaye kii maye kenn la yàlla na ànd ak ñun waaye ay demal daani dañuy wax rek dogal bi yàllaa ko yor te du jël congé waaw yàlla du wuute lu am fekkee na ko dogal bi moom moo ko yor nañ bàyyi caaxaan baaxul père di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet Sénégal 7 waa di kontaan ci yéen rek xamal ne kër gi benn la te li ma naan déglu leen ma amul solo seetaan leen ma amul solo li am solo mooy déglu leen ko ak seetaan leen ko te nag site bii waa Sénégal ak àdduna wër këpp safoonam site bu mag bi di Sénégal 7 xale yu jàmbaare lool nga xamante ne nii foo leen coupe rek ñu fay la damay kontaan ci ñoom lool di wax nag lu ci rafet borom bi la lu ci ñaaw jaam yu xeebu ñoo bëggoon mu rafet suñu borom a dogalee noonu ñu ngi leen di joxal rendez-vous yeneen jataay rek xam ne nag ñu ñoo ko diggee ak yéen waaw yéen téléspectateurs yi safoo site bu mag bi ñoo ko diggee ak yéen te diggee bor la lu fi xew ci événement danañ leen ko dégtal xam-xam bu tuuti bi ñu am dinañ ko bokk ak yéen jërëjëf